Mon cher, tu m'as offert quelque chose que j'ai rêvé toujours. Ça s'appelle un télescope. Je suis très content. bu la dara gënal sa réew le Sénégal doit être la chose la plus importante pour yow ci sa dund ginnaaw jaamu yàlla jàpp na sa réew moo la gënal lépp sa jàng bu la ci kenn génn jàngal ba jàng bi mat sëkk ngay doog a xalaat leneen bu la kenn gëmloo ne que yoon bi feneen la ku dul jàngal foo toll ci sa àdduna rek del jàng termine tes études et say waajur li la ci digal nga topp ko ba mu mat sëkk astronomie nag dafay ànd ak muñ ndax dafa nekk xam-xam boo xam ne parfois di nga ci wéet lu nekk mën nga ko dégg dinañ la découragé di nga dégg ñu naan la lii ay yëfu dof la lii ay lii wala waaye gëmal ne xam-xam la et que bu neexee yàlla mën na la jariñ sa réew donc bul ci découragé mukk ak loo ci mënti gis ak loo ci mënti dégg rek bul découragé mën na yéex nag man bi may tàmbali comme yow 12 ans xalaatu moon ne que 30 ans après xëy na dinañ ci liggéey ci li ñu nekk nii tey waaye dañ ci jàpp bañ a bàyyi rek donc bul découragé mukk loo mën a gis rek gëmal ne li ngay def du baax la nga avancé beneen bi mooy garde toujours les pieds sur terre dañ lay ñaanal nga màgg foo mënti toll rek garde les pieds sur terre su mettee su naqaree su neexee garde toujours les pieds sur terre xamal ne que xam-xam la te balaa muy am njariñ mooy nga bokk ko ak sa réew donc loo ci xam appelle tes camarades nga partagé ak ñoom boo demee ba nekk mag tamit incha allah di ci liggéey loo ci mënti xamit partagé ko ak les jeunes générations parce que xam-xam bu amee njëriñ la dafa fekk nga bokk ko ak ñëpp donc ça c'est vraiment les conseils que je voulais te donner jaamu ci yàlla xam ne que boo ko gëmee yàlla dina la ci fekk si waaye jaamu ci ñi ngi ko bokkal tamit fexeel ba ñoom ñëpp ñu gis ci yàlla loo ci jàng rek wan ko ñoom ba ñu gis ne ay kéemaanu yàlla suñu borom la jaamu ci yàlla bu baax fexeel ba foo ci mënti egg rek tu gardes les pieds sur terre waaw bul ci am mukk moment boo xam ne xalaat nga sax nekk nga quelqu'un wala li wax la jàppal rek nekk da nga nekk toujours ci tànku jàng loo ci mënti am rek nga ne alhamdulilah sante ko yàlla naa ko bokk ak ñëpp waaw te partage toujours l'information avec toi avec tes camarades boo màggee incha allah ñaan yàlla nga mën a nekk ci réew bi tamit jariñoo ko jariñ ko te ñeneen ñi mën ci jariñu tamit donc loolu vraiment moom lañ lay ñaanal yal na la yàlla may gudd fan may la wér-gu-yaram may la wërsëg ak sutura et vraiment félicitations aussi aux parents ñu ngi leen di ñaanal ak famille bi yëpp ñu leen jàppale et que tu serves de modèle aux jeunes de ton âge et aux générations futures inchallah en tout cas bravo soo ko attanee xëy na on se donne la main nag pour faire tuuti officiel attan nga ko wala day daal ah acca bravo. Science n'a ni de papa ni de maman, il a que des disciples, les passionnés de l'espace. New Horizon moom moo demoon visiter Pluton ok après continuer visiter beneen astéroïde et puis ça va être une des plus belles missions de la NASA. Ça sera lancé au mois d'octobre inchallah et ça va aller visiter des astéroïdes, 7 astéroïdes et donc on les a accompagnés fii Sénégal pour préparer cette mission-là. Donc boobu tu as les deux, donc tu as les deux instruments maintenant, ta création. Et là, si tu vois la lentille, elle est bien grande. Elle est bien grande, c'est sur le même principe. Donc, ta mise au point. Nga bii da ngay xëcc pour mu génn. Parfois mën nga ko rater tuuti, mais gis nga, ça se fait doucement, ça se fait doucement.
xaw kaa décoré ah yow dégg naa yow moom. bi ñu utiliser international anglais la kii NASA science ressource lépp lu NASA def loo xam ne dafa jëm ci wàllu science éducation adresse su site yi mi ngi fii nii di nga xam lépp boo soxlawee loo soxla lu jëm ci wàllu géej nga xam ne NASA liggéey na ci adresse bi mi ngi nii foofu ngay def boo soxlawee ci wàllu climat fii nga koy dem utiliser donc yëpp seen catalogue bi la ah lépp mi ngi ci ah voilà donc kii yaa ko moom. Bon, ça c'est les missions vers la planète Mars dernière mission yi ñu def vers la planète Mars et pour nga mën ko comprendre guide pratique astronomie kii am na solo nga lire ko après boo ko tijjee information yi nga soxla yëpp ci wàllu pratique astronomie ah li nit ñi di def yëpp ci àdduna bi ci wàllu astronomie. Et ce qu'on va faire c'est que je te fixe ça dessus. Tu mets juste les irlandais, tu ramènes ça, tu fixes. Et tu as une lunette maintenant avec son axe qui peut bouger tous les axes. Voilà. Donc léegi kii génn na sama loxo yaa ko moom. Et bonne observation et plein de succès. Hein? Si ma jàppale yëpp. surtout tonton. Mon cher, tu m'as offert quelque chose que j'ai rêvé toujours. Ça s'appelle un télescope. Je suis très content. Parce que je remercie tout ce